bidaya macha allah suñ ci yëpp mun naa ko ëppale benn waaw waaye boo seetee morceau boobu non oustaz naa bàyyi bëri rek xam naa loolu vraiment loolu ku koy gis ni vrai musique am moo ci alquran salaamaaleykum loolu gaaw la moo tax yàlla subhanahu wa taala mu ni musique yi ay sobe lañu waaw loolu moo tax yooyu xoolal mu ni musique yi moom sobe la sobe spécial sobe la waaw loolu la incha allah kon nag xam naa ni comme waxtu waa ngi jige léegi xam naa ci kàddu borom bi taala ko taala dañuy def ñaan rek ba beneen yoon incha allah xam naa tey moom waxtaan wi guddul lool mais am na solo ci kàddu borom bi taala ci wàllu kennal yàlla incha allah ñoo ngi ñaan yàlla borom bi taala ko taala képp koo xam ne indaale nga fi tawat maanaam tey indaale fi ay jafe-jafe yàlla tegil la ko yàlla yombal mbir mi gën nañu taxawuñu tey ñu nekk ci bagage bi nag nañ ci génn waaw loolu mooy li nga xam ne moo ci lay ndax joxe nañu ñaan yi nag ba pare ñaan yi moom ñëpp dégg nañ ko waaw ku yàlla bu ko jëriñu daal macha allah di nga ci génn ci kàddu yàlla incha allah xam ngeen ne oustaz bi li mu xam ci asrar bu ko jëfandikoo woon kon 4x4 yaa ngi gaare fii wallahi kon 4x4 yaa ngi gaare fii kon nga xam na ko loolu mooy li nga xam ne moo